يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إنسانني قليل فتتجاني موهبة من أحمد العدنان الله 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 يا الله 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 يا الله. سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبقنا سياق الأقوالها صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم صلى الله عليه وسلم بين ومن نوره الكونان منها تفجرت علوم جميع رسلي wa kullun yasrabu bàyyi na ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñaari kawnu yi ballee kawnu nubuutu ak kawnu wilaya waaye alam bi nga xamee ne moom lañ doon waxtaan muy alamul arwaax ak alamul asbaax ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay ballee mu ne mboolem yonent yi ñu ngi naanee ci géej ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na nafa an fuaadi ahmadul ghamma wal karba wa sabata fi zikra wa shawqa wal hubba bàyyi na nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàq na ci sama xol bi njàqare ak tiis wa sabata fi zikra mu saxal ci fàttaliku yàlla wa shawqa ak mbëggeel ci yàlla wal hubba ak cofeel ci yàlla mu ne fa inna rasulallahi unsi wa raxati wa ruuxi wa rayxaani mata aqriqul xajba bàyyi na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xamee ne moo may wéttale am na ci wayum wax ne sama tukki mi maa ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa innahu rasulullahi unsi wa raxati moom mooy sama wéttal moom mooy sama naflaay wa ruuxi mooy sama ruuxu wa rayxaani mooy sama rayxaan mu mel ni dañ koo laaj kañ la mu ne mata aqraqul hujba kër buñ demee ba nga xam ne mboolem kiiraay yi dañ na su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sama wéttal mu mel ni dañ koo laaj kan la mu ne la baali daxwati wa rabbu qaala lahu sal toxta wasfaqtu sa kaasiran nasabi bàyyi na suñ demee ba penci ba ñëpp taxaw mu ne su boobaa mu ne mboolem xeet bi yàlla dafay ebal jant bi su ko defee mu ñëw ba jege nit ñi ba yuri doomu aadama yi di bax mu ne su ko defee mboolem xeet yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ci yenentu buñ dem mu ngantal ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ dem rek mu ne am na lum defoon yàlla moom daal nañ dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp biñ demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yàlla na ko sal toxta laajal ñu jox la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sujoot yàlla na ko tey du ba sa sujoot laajal ñu jox la bàyyi mu ne keroog diggante moom ak yonent bi mayut kenn mu jaar ci lu dul Cheikh Tidiane waaye nag te ëdduban ci teggin la ko mayee Cheikh Tidiane bàyyi mu ne ahsantu shikhran wa insaadan sa unsidahu fa yahmudul Mustafa shikhri kaza naqami bàyyi ne su boobaa maa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tagg yoo xam ne dana dem ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaayu ci tagg yooya ba sant samay tagg mu ne su boobaa mu ne hatta yaqul habibi an sudanna warum wa an sudanna warum wa an sudanna warum bàyyi na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma taggal ta nga sàkku taggal ta nga laaj loo soxla taggal ta nga laaj lépp loo bëgg ñu jox la ko su boobaa mu ne aqulu wal bisru fi wajhi wa asma'uhu mu ne su boobaa ma wax ne kontaante ci sama xar-xaram mooy yenentu sallallahu alayhi wa sallam dégg samay tagg
في وجهه وأسمه بنحمة سسهام خير مستهيم من سبوبا أروم نصرة الحب والوقوف لدى قبر النبي المصطفى والكون في العدم باي من سبوبا لما يساكم موي taxaw ci xabru yenentu te kawnu bi nga xamee ne moom lañ suul yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam kawnu boobu amul mu ngi jàngale kawnu Seexu Tijaan nga xam ne ci lañ rob maqaamam yenentu Seexu Tijaan moom moo taxawee maqaamam àllaaxira ndax Baay wax na ne bi suma naara Baay wax na ne buñ demee ba nga xamee ne ba sënci dana am ci minbar boo xam ne minbari leer la Cheikh Tijaan rek moom moo cay toog su boobaa danañ wax ne inna haada imaamukum sumaada naala minkum ma naalahul kuramaaw ñu ne su boobaa danañ wax ne kii mooy ki nga xamee ne moo leen doon tëbbu ci bi ngeen nekkee ci àdduna bàyyi ne fa hadaratu seyqi maqaama islam wa hadaratu rasul maqaama iman wa hadratullah maqaama ihsan su boobaa nag ñu ne kii moo leen doon tëbbu ci àdduna kii mooy ki nga xamee ne mboolem lu wali yàlla yi am ci moom lañ ko jëlee kooku mooy Seexu Tijaan radiyallahu anhu moom mooy keroog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xamee ne moom mooy nafsul wilaya moom mooy naasootu wilayatu nafsul wilaya nag alquran moo ko jàngale alquran moo ne yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfusu min aqtaari samawati wal ardi fanfusu la tanfusuna illa bis sultan nafsul wilaya mu ngi noonu moom mooy ki nga xamee ne mooy sultan yeneen tu gën a leeral loolu ne as-sultaanu silullahi fil ardi sultan daal buñ ko waxee mooy keroog yàlla suuf moom la yàlla waxoon yàlla yenentu ne ko ñaan ko bi ngay dugg Makka qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasiran bàyyi ne yenentu bi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bàyyi ne Cheikhu Tidiane moom mooy xatmul wilaya sultanul wilayati babul lil wilayatin miftahul wilaya bàyyi ñëpp ne Cheikh Tidiane moom mooy xaatimil wilaya moom mooy ki nga xam ne mooy sultaanul wilaya moom mooy ki nga xamee ne mooy baabul wilaya moom mooy ki nga xamee ne mooy miftahul wilaya nag moom mooy caabi wilaya ki nga xamee ne mooy tëji wilaya xaas nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tëji wilaya xaas Cheikh Tidiane tëj wilaya xaas Cheikh Tidiane moomu nag moom mooy ki nga xamee ne mooy tëji wilaya akbar te mooy wilaya gi nga xamee ne bu Iisaa tëjee wilaya googu du amati wilaya googu noonu yal nañu ko yàlla xamal Cheikh Tidiane moom radiyallahu anhu mooy nafsul wilayati mooy sultaanul wilayati baabul lil wilayati miftahul wilaya bàyyi na Cheikh Tidiane moom mooy xalifatullahi bàyyi na ramzul kawni mooy ramzu kawnu bi kawnu boobu nag laa la waxoon ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom mooy ki nga xamee ne moo ko organisé ndax bi Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëwee moom mooy ki nga xamee ne moom moo ko dëkkal Baay radiyallahu anhu bi mu ñëwee moom mooy ki nga xamee ne moo ko dalal kawnu booba nga xam ne mooy kawnul ahmadiyatu ndax Baay radiyallahu anhu wax na ne ra'aytu rasulallahi nafsa bi annani safirun lahu fil kainati wa muxlisu Baay ne gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma yow Cheikh Ibrahim yow yaay sama ambassade ci hadara Cheikh Tidiane mu ne ma dem bam yàgg ma gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma yaay sama ambassade ci kainaat bi kainaat boobu nag moom mooy hadara Cheikh Tidiane moom la alquran di wax ne ya bani israila qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisan wa libas taqwa muy ñetti yére wii mooy yére bi nga xamee ne mooy muur jëmmu ji yére bii mooy yére bi nga xamee ne moo nekk ci biir jëmmu ji yére bii mooy mbubb mi nga xamee ne mooy yére ragal yàlla Baay mu ne ñetti yére yi moom mooy yére yi nga xamee ne Cheikh Tidiane moom moo ko moom ci xadaram la ne
bàyyi ne tatarata fil albaasi fal kawnu kulluhu mazaahiru albaasi li haada al muqaddasi bàyyi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xamee ne moo sol mbubu yi moom mooy ki sol mbubu sa Makka tudd fa Muhammad yaayam di Aminatu baayam di Abdallah bam yàgg muslimi mbub mi Ibrahima Diouf ne baraaye bi sango pan mandi indi ngelemaan fu la yére laf ci wayrun muslimi mbub ma solat mbub moom xam ne mbub mu xonq la mooy liba warisan mbub mooma mooy mbub mu xonq mi muy mbubam Seexu Tijaan moom la solat bam yàgg muslimi ko Ibrahima Diouf ne ko yaa fi ñagoon ñag bi dem gaaye des sa ñag bay jeex Seydil mu jor wax ñu foowaam Ibrahima Diouf ne ko man de xàmmee naa la sama waa ji gisoon naa la daaw te xamoon naa la atam daaw jéeg gisoon naa la daaw sa faas waaye xamoon naa la atam daaw jéeg sa Makkatal Mukarrama ren jii nga ñëw nii son mbum mii nii mbesee bu riis bi gaa yi gëlam lambu tey way Ibrahima Diouf ne ko ñeewu góor wi juuf si biir xar wi ndaw lu tumaranke wax ma ñas ci baxru boy naan bàyyi tontu ko na ko fa minhu ataaniyal faydu wal xelmu wal huda wa qad tuxtu fi l-irfaani man kaana yaxrifu bàyyi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xamee ne moo indil xam-xam moom mooy ki nga xamee ne moo indil faydu moom mooy ki nga xamee ne moo indi njub waaye kawe naa ci xam yàlla ci képp koo xam ne xam na fa man saa za taraahu tahaddusan bi ni'maihi am zaaka min taxrifu mu ne kum neex nag nga wax ne li may wax nii sa taxal la te bàyyi waxoon na ne uxyil uluma kaza uxyil maarifa la mayla li satina wa daxwa wala alkasiba ñu ne ko lu tax mu ne bi zahiri sariati wa nuurin mubin urab bi salikina bila shakkin wala raybin wa zalika alfaydu min rabbi wa man sa'ahu haqiqatul mustafa jaale ama lahabi bayna radiyallahu anhu mu ne faman sa'a taraahu tahaddusan aw zaaka min ni'mayi am zaaka min ta'arufi zaaka saran am zaaka tahaddusan min ni'mayi am zaaka min ta'arufi mu ne wax ji may wax ne yeneen tu mooma andil xam-xam mooma andil faydu mooma andil njub kawe naa ci képp koo xam ne xam na yàlla mu ne su la neexee nga gis ne ay sataxal la su la neexee nga gis ne damay waxtaanee ke wal yi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko defal fa man taaza aw zaaka fa innama waxagul ba léegi li ko Ibrahima Diouf laaj mu ne ko innama muraadi sana albahri lati axayqu mu ne sama namu mooy ci wax ji mooy leeral baxru bi nga xamee ne ci lay naan te mooy géej ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne Ibrahima Diouf ne ko man de xamee naa la sama waaji gisoon naa la faas te xamoon naa la abi samqoom yaay ku ñu riiroon atam yaskurma sa weeru sawal yaa ñu riiroon atam yaskurma sa weeru sawal yawmal xamis keroog suba teel Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu bi nga xamee ne taxaw na ci bés booba nga xam ne mooy bésab alxames bàyyi ne bàyyi wax ne baxda maasa cheikhuna fa ahamin sada fi zaati bihil burahaw bàyyi ne baxda maasa gannaaw bi nga xamee ne Cheikhu Tijaan dund na juróom-ñett fukki at sada fi zaati mu ne su feebar ba tan na ci yaramam mu ne su boobaa bàyyi ne xaratul qalbi daiman bi siyaadin lirtiqaa'i maa naalawul awliyaaw bàyyi mu ne tàngooru xol Seexu Tijaan jamono bu nekk mu ngi dolleeku ngir yéeg yi nga xamee ne mu ngi ko yéeg nga xam ne kenn amu ko ku di wëlu yàlla yi radiyallahu anhu mu ne ba nga xamee loolu am na hiina sadat xaraaratul qalbi fiihi qaala yutaa lana min saxbi haayin mu ne bi nga xamee ne xol bi dégg feebar bi tan na mu ne ool leen ma juróomi taalibe ñu ool ko juróomi saaba mu ne na ñi ngeen naay oo bu ci jigéen bokk ndax fu ñuy waxtaane sirru yi soppuñ jigéen da ca teew lu dul jigéen jong xam ne dañ koo tuub ci hadara Cheikh Ibrahim ba nga xamee ne
bokk na ci jigéen yi nga xamee ne mboolem lu aarifin yi di dékku ci yàlla di ko naan ci yàlla moom mu ngi cay naan su boobaa mën na cay bokk waaye lu mënta xew Cheikh Tijaan loolu la wax na leen ne dugg leen xalwa ngeen seet fan laay feeñee ndax ana mitfahul kabir armi min bahidin man suusu sori laa maa ngi sànni fu sori Cheikh Tijaan radiyallahu anhu ñu wax ko na ko anta bi an idaari dunia ayna al xalifa yow yaa ngi ci àddina te bés gën a ñëw nga génn àdduna su boobaa ana sa xalifa mu ne xilaafa ñaar la ki la uutu si njaboot gi ak ki la uutu ci yàlla mu ne xalifati fi asa ardin wa afa lawnin wa asaba zamanin yati bil fayda mu ne sama xalifa su ngeen koy seet su suuf su sori lay ñëw ci jamono bu jafe lay ñëw ci melokaan mu nëbbu lay ñëw mu ne maa ngi gën ci yàlla gannaaw man ak ali warasi kenn du jëriñu ci yàlla du borom faydu bi ñëw alquran ne fa asbaha maakum qawran fa man yaatikum bi ma'in mahinin ñu xëy ndaa yëpp nga ci sëriñ ci mën ñooy nandal taalibe yi ndax naa yi nga ci neen kenn mënta root kenn xamul fan lay rootee bàyyi ñëw ne man maay ki nga xamee ne man maay nandale gaa yi ci yàlla gaa yi na ko déedéet loolu de mënta am Ibrahima Diouf mu ne mboot mu mag mi jirim ba mu ànd ak ba wàcc néeg bàyyi jas bo xan na mboolem say doom maanaam mboot mii nga xam ne moo nekk ci dënnab Cheikh Ibrahim amul nday amul bàyyi ndax ma kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyin mboot mooma nag amul nday amul bàyyi dafay dox di lemarte ko ba wàcc néeg bàyyi ne nag ñëw leen képp kon xam ne da ngaa bugg a xam yàlla soo jaaree ci sama buntu da nga xam yàlla waaye képp kon xam ne jaaree sama buntu du xam yàlla Cheikh Baye radiyallahu anhu wax loola ne fay doo ngi ñëw ci lu jege raxas leen seen xol yi seen dabi xol yi pour taataan loolu nga xam ne mooy wàcc ci faydu ba nga xamee ne ñëw na ñu ne loolu du fi amee Ibrahima Diouf na leen kër ak gumba ku fa ree tàccu ñu ne ñoom ngay ree gumba yëgul xokki gëm leen si de Barhama fekk na ñëpp gumba kenn gisul yàlla gumba nag suñ ko waxee waxuñ bët yi waaye gumba xol lañ ci jublu bàyyi ñëw fekk ñëpp di gumba mu ne damay gis yàlla ñu ne ko loolu du fi amee moo tax Ibrahima Diouf mu ne kër ak gumba ku fa ree tàccu ndax ku ree ci kër ak gumba war nañooy xam ne doo gumba ndax am na loo gis ba tax ngay ree mu ne kër ak gumba ku fa ree tàccu ñu ne ñoom ngay ree gumba yëgul xokki gëm leen si de Barhama waaye nag Ibrahima Diouf mu ngi ñooy jàngal ne bàyyi daf fi def escale waaye fi ko tax a jóg du fii ndax kant bi mooy toj mooy ñu xam yàlla te xadaram xam egseeguñ ci ndax awalu la alquran wax ak aaxiru ak zahiru ak baatinu des na nag woo bi kulli seen alim moo tax rabbaani dafa waxoon mu ne xat mu siyaat mu ne rabbaani dafa waxoon ne mata yakuna tajlil haa fi daalin buñ demee ba nga xamee ne tajli haawóot feeñ na ci xaq fi ci malakóot nga xam ne mooy ñeenteele xaqiqa bi misli na ko déedéet mbir mi amul foofa xat mu siyaadatin haawun labtidaahun laha lantihaahun laha labtidaahun lahu wa lantihaahun fi xatmi abdin bi daalin mu ne ko sang bii nga xam ne mooy yenentu sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay xamee ne jeexeewul ci ñeent yi de waaye mu ngi jeexee ci juróom ñi lantihaahun laha walan labtidaahun lahu wala intiqaahun fi xatmi abdin bi daalin waaye mu ngi jeexee ci juróomeel bi misri moom dafa nekkoon koo xam ne ci hadaraab Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu maqaamam dafa xaw a niroog ak maqaam Ibou Diouf ndax Baye wax na ne Ibrahima Diouf ci maqaamam dégg nga martabaay Cheikhu Tijaan lay wax misri nag ci martaba Cheikh Ibrahim lay wax loolu ma jox la ci ñaari jàngale Ibrahima Diouf dafa waxoon ne xatam jumaa bi diw ba ca fekkoon mu ngay daanu londang fii Angleterre ba gëm leen Seydi Barhama bàyyi na ko bur ma weer
diw ju boo ma weeree danaa la weer mu wax ne biddiw booba nga xam ne moo fekkoon fenkoon mu ngay génnee àdduna London Misri nag ne wa fi sës na min xat jaawala rabban muxlisan Ibrahima Diouf woy dëkk bi nga xamee moom la Cheikh Ibrahim di génnee àdduna Misri woy at mi Misri ne wa fi sës na min nag boo xisaabee siin gi mu ngi lay jox 1000 nga xisaabaat beneen siin mu ngi lay jox 300 nga xisaabaat nuun mu ngi lay jox 50 nga xisaabaat miim mu ngi lay jox 40 muy 1390 ci hijriya di tolloog 1975 di génne àdduna Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bàyyi ne mata dafa nuunin fi turabin tahaddasu laqad kaana yalwi alxayra law kaana muxdira ñu ne ko bu boobaa looy xew mu ne ujaawiru rabban maa ngi dëkk ak rabbu bi ujaawiru rabban waahiban mutafadilan bi qabri wa yuxti rabda man kulla xayara mu ne su boobaa maa ngi dëkk ak borom bi dégg nga borom bi nga xamee ne moom mooy ki nga xamee ne mooy maye moom mooy ki nga xamee ne mooy gënale mu ne su boobaa maa ngi dëkk ak borom bi suñ may suul mata dafa nuuni waxtuñ ma suulee rek maa ngi dëkk ak borom bi Misri nag ne wa fii sës na min suñ demee ba nga xam ne 1375 jot na mu ne xat jaawara rabban bàyyi dana dëkk ak boromam dana diyaale ak boromam xat jaawara rabban muxlisan mu ne su boobaa nag ñu laaj ko nag su boobaa ana fan lay bàyyi di diyaale ak boromam ana fan lay bàyyi di dëkk ak boromam mu ne fii maqaadi sidqin alquran wax ne inna lil muttaqina fi jannatin wa naharin ñu ne ko mu ne fii maqaadi sidqin inda malikin muqtadir mu ne su boobaa bàyyi dana diyaale ak boromam ci maqaadi sidqin bàyyi waxoon na ne wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil xuldi bila buxtaani ku ma bëgg te gis ma yaa ngi ci aljanaari biir ci lu dut werante waaye nag puisque bàyyi mooy ajana suñ jugee biir ajana nag am na ndollal lu koy xew ndax alquran wax na ne udxuluha bi salaamin zalika yawmul xuluud dugg leen ci aljana ci jàmm bés bii mooy bésëb beel lahu ma yasaawuna fiha lu leen neex ci ajana mu fa lu leen neex lu ngeen bëgg am na ajana waaye nag wala day naa masin am na lu des de te mooy ndollal loolu nag yal nañ ci yàlla boole ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bàyyi mu ne jamma an duyuri kulla dankin wa finnatin wa taftahanha kulla baqin wa fasiqin déglul bàyyi mu ne sama kër yi bëri na xat-xat ak finna maanaam ak coona ak ay nattu waaye nag lan mooy kër Baay Ñas ñetti kër la am muy kër gim feeñ ca daaw ak kër gim feeñ ci daaw ji ak kër gii nii nga xam ne ci la sol mbesee bu riis kër gu ne am na fa njaboot waaye nee na daal dégg nga sama kër yii bëri na ay xat-xat ak finna waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàqal na ma bépp ak mbewte ak kàccoor ndax Misri nee na su fekkee ne xamoo zilul xilaafa kàccoor nga boon xam ne kenn mënu laa régler yàlla musal ci kàccoor yooyu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wasaaqal yi gannaaw bi nga xamee ne sama kër gi am na ay xat-xat am na ay kàccoor am na ay mbewte am na ay finna mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma fànqal finna yëpp waaye ban yenentu la ndax Baay radiyallahu anhu buñ fàtte ne moo wax ne wallim laa ay nii xat ra'alu bi yaxtatin bi xayi lesti ahwa mada tax ni wa dunya Baay moo wax ne wallim laa waxay nii yow ma xay nu Muhammad Baay mu ne sama jëmmu ji tay mooy jëmmi yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam kon ban yenentu moo war a fànqal Baay fitna yi ak mbewte yi ak kàccoori ci këram yenentu boobu sallallahu alayhi wa sallam war nañ koy jéem a xam Baay mu ne wasaaqali mu tàggatal ma
rijaalul xayri góori xayru yi mu ne wa saaqal yi rijaalul xayri ñu ne ko kañ mu ne is yaxsuduna bañ jubloo sama kër yi mu ne la ma tàggatal góor ñu baax ñu ne ko kañ mu ne bañ jubloo sama kër yi mu ne wa alhama sax bi mu ne nag gannaaw loolu mu ne mu yénk bal samay sahaba kulla zawqa kulla raqaayiqin mosi bépp saw-saw mu yénk bal ko sama sahaba moo tax ci xadara ci xadara yenent bii moom ngay ñëw nga mën a am leerlu ak tamyiz ci lépp loo xam ne da nga ko doon yëg te xamoo ko maanaam yenent bi bàyyi nee na bu ma bëgg te gis ma yaa ngi ci aljana buñ fa duggee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam puisque moom muraad la du murid suy fannaaw ci yàlla dafay ànd ak baqaawu zaatam ba mooy rañaani wax na ne yenent ànd ak Jibril ñu dem ba mu egg ci benn xubba maanaam benn gammu léegi nag biñ egsee ci gammu bi ñu taxaw di ko xool ba mu yàgg ñu dëpp Jibril na ko foo jëm mu ne ko damay dem mu ne ko gammu bi doo fexe dugg ci mu ne ko naka laay duggee ci gammu bi te ñu ngi ko tëj te gisuma caabi yi Jibril na ko caabi ji mooy bismillahi rahmaani rahim mu ne ma jege gammu bi ma jegee gammu bi ci caabi bi ma wax bismillahi rahmaani rahim mu ne mu ubbeeku ma dugg mu ne bi ma duggee gis naa gammu bi am ñeenti koñ mooy arba ak arkaan mu am ñeenti koñ mu ne koñ bu nekk am na benn robinet boo xam ne mu ngay xel ni am na ci robinet bu ne robinet bu njëkk bi ñu ngi fa bind bismi robinet bu ñaareel bi ñu ngi fa bind Allahi robinet bu ñetteel bi ñu ngi ci bind Rahman robinet bu ñeenteel bi ñu ngi ci bind Rahim robinet bu njëkk bi moom mooy robinet ndox robinet ñaareel bi mooy robinet soow bu ñetteel bi mooy sàngara bu ñeenteel bi mooy lem mu ne bi ma ñëwee gis naa robinet bu ne di xelli bii mu ngi xelli ndox bii mu ngi xelli soow bii mu ngi xelli sàngara bii mu ngi xelli lem mu ne géej gu ne am na ay dex yoo xam ne yu bayee koo ci géej gi lañ moom la alquran di jàngale ne anhaarun min ma'in wa anhaarun min labanin wa anhaarun min xamrin wa anhaarun min asalin géej gu ne am na ay dex géej ak meew bi am na ay dex géej ak soow bi am na ay dex géej ak sàngara bi am na ay dex géej ak ndox bi am na ay dex alquran jàngale ko noonu sufiyanke yi wax ne kon lan lay jàngale mooy arkaan yi dafay jàngale ñeenti ponk yi yàlla bàyyi wax ne mooy arkaanu xilaafa waaye nag ponk bu ne am na ndox ma fay géej ga fa balee géej googa dafa balal ay dex bàyyi ne loolu mooy xaqiqa bu ne am na ay xaqaayiq yu feeñ ci moom ñu wax ne mooy inna li kulli xaqin xaqaayiq xaq bu ne am na benn xaqiqa am na ay xaqaayiq yu génn ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne it inna li kulli xaqin xaqiqa ñeenti xaqiqa yooyu xaq bu ci ne am na xaqiqa ñeenti xaqiqa yooyu am na seen xaqiqa muy xaqiqatul ismi xaqiqatul xaqaayiq mooy dëgg-dëgg tur yi mooy dëgg-dëgg xaqaayiq loolu nag may wax ku ñëwut ci xadara bii mënoo koy xam muy xadara bi nga xamee ne fi la ndollal ne muy xadara bi nga xamee ne mooy xadaraab naasootiya mooy xadaraab xam ku ñëwut ci xadara booba doo xam xaqu sax bay xam xaqaayiqi xam nga sufiyanke yi dañoo wax wa baadal fanaa'i fillaahi un kay fa matasa gannaaw boo fannaawoo ci yàlla melal nu la neex bàyyi ne déedéet gannaaw boo fannaawoo ci yàlla melal nu neex yàlla ñi nga xamee ne bayti boobu ci lañ sukkandiku di def lu leen neex bàyyi ne lan moo waral ñuy def lu leen neex mooy ànduñu insaanu kamil loolu moo tax waaye su fekkoon ne ànd nañu insaanu kamil dana leen xëcc si yóbbu leen ci siri sifaatu kamal ak siri jalaaliyatu kamal ak siri kamaliyatu kamal dana leen yóbbu ci ñetti maqaama yi
su ko defee nag ñàkk a ànd gi ñu ànd ak kaamil asri bàyyi mu ne dana leen yóbboo ñu nekk yahud wala ñu nekk masaraan wala ñu nekk majuus yahud moom su gëmut yenentu mën naay def lu ko neex nasaraan su gëmut yenentu mën naay def lu ko neex majuus nag waxaanuñ ko parce que moom yëgut sax luy gaal gi di riir alquran wax na ne xéeféer yi seen julli yeen ñoon julli sa kaaba ga yooxu la ak ay tàccu wa ma kaana salaatum ila mukaahan wa tasdiya kon julli yooya du julli yoon xam ne yu ñeexal yàlla julli yu ñeexal iblis yeetu la yal nañu yàlla musal ci loolu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhu Tijaan barke Cheikh Ibrahim moo Ibu Juuf wax na ne Baay Ñas radiyallahu anhu fii nga xam ne moom mooy nangaan du foofu moo ko tax a jóg ndax nee na tere bu mag bi gaar bam doon taxaw teggi nañ fa altu ba ñu ngi ko posé nangaan altu nag ci tubaab buñ ko waxee mooy fi saxaar bi def escale loolu mooy altu mu ne altu ba ñu ngi ko posé nangaan Ibu Juuf mu ne nag tere bu mag bi bu posé atee ay wagon beneen gaar lay teeri góorgóorlu leen ngeen teer sa gaar ba gaar booba noona mooy gaar bi nga xamee ne wala mbootam Cheikh Ibrahim nëbbu yal nañu yàlla xamal gaar boobu waaye nag Ibu Juuf mu ne bato bi sànni na lankaar ba ca kóoti ku yéex a yéeg iblis ba wax la ca mbéex ma yal nañu yàlla musal ci yéex a yéeg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ibrahima Juuf dafa wax ne yal nañu yàlla boole ci sàppe su kawe sa jëtam ñeeliina yal na buñ réeroo kaamil yal na buñ réeroo kaamil Ibrahima Juuf dafa wax ne sa njaboot sa mbubam palmaan bi nga wàccee andi ngelemaan sa mbubam palmaan bi nga wàccee moo gën a man say doom laxoon ñaxoon na koy xam yal nañu yàlla boole si ñooñ ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bàyyi na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ba ci butoon te nakara dafa nëbbu waaye maxaru fa nekk koo xam ne kuñ xam la daa kulli aqilin ci képp ku am xel nga déggee ci ne képp koo xam ne xàmmee nga ko ci biir butoon nekkul koo xam ne ku am xel la bàyyi na fa maa urifa al muxtaar ilaa bi nafsi duñ xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci nafsoom kon nafsu booba nga xam ne tey xadara bi ñu bëri ñu ngi naan ñëpp ko bokku loolu nekk lu wér ndax Baay radiyallahu anhu su fekkee ne dafa wax ne tabibi qaribun sama docteur bi jege na te Baay Ñas mooy docteur yi gars yi su fekkee ne am na docteur boobu war nañoo xam mooy kan Baay na tabibi qaribun hal siqaami tasmahu ndax sama feebar bi dana wér mu ne yuqaabilu ni jublu na ma yenentu booba nga xam ne moo jublu Baay Ñas du yenentu ba ca Makka yenentu boo xam ne dafay dund la ndax Baay mu ne uqaatibu xayru naasi maa ngi waxtaan ak ci gën ci nit ñi waxoo maa yi mu ngi ànd ak man nii kon yenentu booba war nañooy fexe xam ban yenentu la sallallahu alayhi wa sallam Baay ne araani maa qad jitu yawman muhammadan tahaqqaqa amali kama atawaqaw Baay mu ne araani dégg ma gis bu ma ñëwalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ma jox samay mébét comme ni nga xamee ne noonu laa ko bëggee moo tax mu wax ne waktib li barham al hijab wa najihi min al hiqab wa ma lahu min al min kaamilin mukammalin Baay mu ne yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dindilal Baay ay kiiraayam kon war nañoo xam lan mooy kiiraay Cheikh Ibrahim waaye war nañoo xam kan mooy dindil ci Baay kiiraayam ndax Ibrahima Juuf dafa wax ne hijaabul aftam bi kooku mooy barhama kon ki nga xamee ne mooy dindi kiiraay Cheikh Ibrahim war nañoo xam bari yenentu la yenentu boobu sallallahu alayhi wa sallam du génn àdduna mukk dafay dox ci jamono bu nekk yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dox bàyyi ko jàngale bàyyi moo ne bi yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna jantab diina soona su ko defee nag nit ñi di nekk ci lëndëm bu kukku ci lañ nekk parce que leer gi dem na lëndëm moo fa nekk leer gi nag du dara lu dul tëbb bi gannaaw bi yenentu demee sënat des na fa parce que Abubakar Sadiq
moom moo yor xilaafatu bàyyi ne gannaaw loolu aqbala baxdahu diyaajun falaadu allana wala ahlaamu suqmu layaali bàyyi mu ne gannaaw bi yonent génnee àdduna lëndëm ma kukku moo ñu jublu amuñ benn leer xataa jumi leer yi nga xamee ne ñoo doon nekk ci doj yi arab yi di ko taal ngir ñuy tukki buñ réeree ñu mën cee gindeeku loolu sax amatut bàyyi mu ne fa baqiina min faqri taaha musaabina bi karbin yaxtaama axwaalin bàyyi mu ne ñu des ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu doon na lañu njàqare bu ànd ak tiis bàyyi mu ne yonent moom sallallahu alayhi wa sallam fa xadimu misaali taaha ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku amul moo tax mu wax ne muhammadun mahmudun lam taral aynu mislahu yonent mooy mahmud doo gis jëmu ju mel ni moom sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne nag yonent booba fa huwa baaqin fillahi qabla mamaatin maa ngi lay xamal ne ku des ci yàlla la njëkk muy dee def na baqaaw ci yàlla wa min ba'dihi gannaaw bu mu génnee àdduna ala kulli xaali mu ngi des ci yàlla waaye nag maa ngi lay xamal ne wala hoo fi qabrin ayatul yonent bi mu ngi dund ci xabroom ban xabru la xabru Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu nga xam ne ci lañ rob tëbbi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wala hoo fi qabri hayatun fataaha xayru faanin fa zaaka mislu intiqaalin mu ne mu ngi dund ci xabru bi ndax yonent bi du jeex te loolu maa ngi lay jàngal soxalu ndax yonent dafa wax ne ala alim yantaqilu min makaan ila makaan yonent mu ne borom xam-xam laa yemut du dee dafay soxaloo jëmi goyee ko ci barab jëm ci barab yonent nag sallallahu alayhi wa sallam moom mooy jëmmi xam-xam moo tax bàyyi mu ne la su fekkee ne wax naa la yonent mu ngi dund ci xabroom ne la yonent du jeex maa ngi lay jàngal tuxu te Ibrahima Diouf dafa wax ne yaa fi ñagoon ñag bi dem gaaya des sa ñag bay jeex Seydil Wujjoor wax ñu foowaa mu ñag bi dem ci maqaamam ahmadiyatoom gaa yi des sa ñag bam day di jeex te mooy islam mu ne Seydil Wujjoor wax ñu foowaa léegi nag bàyyi ne mu ngi lay jàngal toxalu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jeex mukk mu ngi dund ci jamono bu ne waaye nag góori yàlla yi rek ñoom ñooy jëloog yonent bi war ba ma saadal amina rijaalun kulla aani min duni ma afkaarin booba la bàyyi xeewi nit ñi bàyyi mu ne amaan na góori yàlla yi danañ gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme na ba tuma waat na feneen danañ ko gis sallallahu alayhi wa sallam mu ne fataahaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayru faanin du jeex min duni ma afkaarin ci lu duut benn lënt mu ne loolu moo tax comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jeex loolu moo tax wali haada lam yurasul badru xaliyu rastu xayun ka misla mawta bawaalin bàyyi mu ne loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko doon kon nag su fekkee ne dégg nga ñu ne Seexu Tijaan moo doon yonent ba pare bàyyi na la yonent duñ ko doon ndax naka la ñooy doon ne yonent kon xam ne dafay dund kon li ci war mooy nga xam suñ ne doon kii moo doon kim doon kan la ak moom fan la taxaw ba doon kan moo doon suñ ne Seexu Tijaan moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban Seexu Tijaan la mooy Seexu Tijaan mi nga xamee ne moom moo am ndey ak baay moom moo doon yonent bi nga xamee ne moo amoon ndey ak baay waaye la newoon ci yonent sallallahu alayhi wa sallam bañ naan ko walay sa kalbasar loolu du dee moo tax loolu kenn du ko doon loolu dafay dund ci jamono bu ne Cheikh Tijaan radiyallahu anhu moom mooy ki nga xamee ne moom moo doon loolu ba mu fa jógee mu wàcc ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ña des foofa di jeex Wujjoor mu ne Seydil Wujjoor wax ñu foowaa mu jigee foofa nag demaat feneen foofu nag mu dem yal nañu fa yàlla xamal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bàyyi mu ne isam sarafal waaruuna han dafni jussati baqiitu fi arya li yawmi liqaa'i bàyyi mu ne buñ ma suulee ba pare ba masal ma ba ñi may suul bayee koo fañ may suulee ma ne ñokket
sama sirru bi nga xamee ne du dee daf baqaaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne mooy dund nag ba bët penci kon bàyyi ngi dund waaye nag ana fu mu ne ci biir nit ñi Ibrahima Diouf ne junñu nañu nee ñu fàq nab laar sànni gànnaar laamu garde Fuuta min ka maa mu poota soodaan fàq nab laar sànni gànnaar laamu garde Fuuta min ka maa mu poota soodaan moo tax Baay wax na ne julli na suuba Kuufa julli na tusubaar Makka julli na takkusaan Medina julli na timis Medina julli na takkusaan Faas julli na timis Medina dégg naa ci benn borom xam-xam mu ne foofu la bàyyi xem ba léegi julli xaatut feneen comme jullee Medina julli xaatut feneen waaye Ibrahima Diouf ne déedéet de aalamul mustawan fala barahama doon jullee gaye fajar xar mu jiite naasoot kon wax nañu ne bàyyi julli na gaye ca aalamul mustawan fajar xar mu jiite naasoot waa su fekkee ne naasoot ñëpp a ko bokk waaye imaamu naasoot mu ne xam na ne kon moom moo war a nekk borom naasoot moo tax mu ne aalamul mustawan fala barahama doon jullee gaye fajar xar mu jiite naasoot léegi nag alquran mu ne wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan laka asaa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuudan wa aqimi salaata liduluuki shamsi ila qasfi layli wa qur'aanil fajri suñ demee nag comme jiite naasoot gannaaw bi nga xamee ne fajar xar na su ko defee nag alqur'aani fajar mooy ñëw alqur'aani fajar boobu nag inna qur'aanil fajri kaana mashhuudan dafay nekk alquran goo xam ne alquran bu ñooy janoog lay doon moo tax Baay mu ne fa yaa laka min mar'an hunaaka wa masma'i Baay mu ne xool na ma ñeel la ak janoo foofu mu mel ne dañ ko laaj foofu fan la wala su fekkee ne am nañ janoo foofu ak lan la ñooy am foofu mu ne fa yaa laka min mar'an hunaaka wa masma'i da nga am foofu dégg ak gis Muhammadul Misri ne maqruna fi samin wa tawran fil basari wa ma lana duna al fu'ad min maqarin Misri ne suñ saxawaay mooy dégg ak janoo mu ne amuñ ludul saxawaay ludul xol su ko defee nag am nga foofu dégg ak janoo ndax alquran waxoon nañ la alquran waxoon na la ne li ngay dégg dañ la ko laaj li ngay gis dañ la ko laaj sa xol bi danañ la ko laaj inna sama wal basara wal fu'ad ulaa'ika kaana anhu mas'uulan lu nekk dañ la ko laaj kon lañ la war a laaj fii nga koy fàggoo Baay mu ne nag xam-xam bi nga xamee ne suñ la ko laajee ëllëg moom nga war a tontu ak mahaari bi nga xamee ne moom nga war a tontu loolu da ko gis foofa waaye nag mu ne su boobaa taral elmu da nga gis xam-xam wala irfaani ak xam yàlla yajri buy génn tadafuqan ci farfarsu dañ ko gis mu mel ne dañ ko laaj Baay foofu fan la mu ne tara da nga gis kulla axyaaral xalaayiqi hawlahu li insaani aynil xalqi li kulli mustaqa Baay mu ne da nga gis tànneef yi mbindeef yëpp ñu ngi ko wër Baay na dafa waxoon ne yow yàlla tànnal ma saaba yu gën lépp lu ne la ca gën tànnal ma ko kon ña gën ñooña Baay mu ne ñu ngi ko wër waaye nag kan lañ wër mooy insaan bi nga xamee ne mooy aynu xalqi mooy jëmmi xalqu bi ci képp koo xam ne kuñ naan la ci yàlla ñu yàlla boole ci tànneeg yooyu ci barke Yonent sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim niyaabatan an Cheikhul Xayri lu ci dëng ci ñun la lu ci jub ci sëriñ bi la ñu ngi ñaan yàlla yan nañ ko fekkee ay atiyaat ci barke Yonent sallallahu alayhi wa sallam at mu nekk yan a gën a neex at mi passé ci barke Yonent sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala هذه لما خلق والقاسم لما أدراك ولا دينا صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إنسانني قليل
فتتجاني موهبة من أحمد العدنان الله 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 يا الله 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 الله